dal leen ak jaam bokk internet Buzz M TV nekk ay question yoo xam ne nag sénégalais yi ñu ngi koy laaj si ban réew la ñu nekk est-ce que état bi maanaam defutul li nga xam moo di injustice si sunum réew parce que ki nga xam ne moo di Papis Diaw nekk fële sa TFM moom nag dootul continuer di dawal maanaam nekk état boo xam ne nag nekkul yoon nga nekk si ba pare di dawal oto nga def soog si tali bi. moom mii di Papis Diaw nag gannaaw bañ ko téewee dañ ko may li nga xam ne moo di liberté provisoire moom Papis Diaw sénégalais yi ñuy laaj ñu gis li nga xam ne nag moo di Pape Ndiaye Walf ñu def ko li nga xam ne moo di mandat de dépôt ginnaaw ay division yoo xam ne da koo def mu nekk ay division de fausse nouvelle moom mi nga xam ne moo di Pape Ndiaye Walf daal di koy dóor li nga xam ne moo di mandat de dépôt tey ñuy laaj kii nga xam ne nag mooy borom 32 milliards yi de faux billets daf ko si trafic nag dañ ko libéré pour l'instant nii ñuy laaj ci ban réew la ñu nekk Sénégal nekk loo xam ne nag doy na waar lool injustice totale xam ne nag sénégalais yi ñu ngi koy wax que ne moom la Sénégal nekk lii di dund